Pawlish yow maa ngi dégg ci dëkk bi yaa ngi wax ni këpp bët maa ngi lekk sama marde parce que dama laa tuddee xar nga mer ah xaw ma li nga wax loo waxul nag yow moom jaar laa lay boole jaar yaa ngi seexi lay woo mu li jën sa problème léegi Pawlish maa ngi yow ku ci war a baal sa morom dama ne waaw maa ngi yow ku ci war a baal sa morom ci jamono jii ñu toll kon nii tey maa war a baal baax Sénégal maag kii ñoo bokk ndey ak baay dañ doon foo rek xam nga Pawlish nee na la moom du fay ilaa yow mi tey man d'accord moom fay Pawlish du fay su paree ci man day song keneen dañuy ko rek mais gis naa ne sax ñi ña ngi koy menacé am na ñoo xam ne ñu ngi koy def menace de mort mais yéen bu ngeen dóoree Pawlish ñenn ñi Pawlish sama doom la bu ngeen ko dóoree man ngeen sonal kii mari la bëgg xolam bi boo ubbee waal fekk ci nekk kese ma xamal leen ni xaru tabaski la ma indi léegi dama ko may ah yéen tamit bu leen ko mere Sénégalais yi damaa bëgg ngeen damaa waxoon benn wax te yéen peut-être ngeen weddi ko lu waxee ci àddina kenn laa mën a laal bu tàkk moom laa mën a laal bu gën a tàkkaat lu bonuma xaw ma lu ñaaw duma def lu ñaaw duma jëfe du ñaaw parce que xamaluma ko lu ñaaw ci àddina mais dama la xool xelu Sénégalais yi ñoom fu ñu toll ci waale wala fu ñu toll ci man xam naa ne waale ngeen gën a bëgg parce que non xam non yow lañ gën a bëgg non bu leen bàyyi non mais non man ay xeetu lu ne ay kilifa yu ngeen woo menace de mort sax jël ko lu ne jot naa ko lu ne mais man xaw ma lu bon laay duma def lu bon lii dama la xool peese dama la xool Sénégalais yi et puis et tous ces fourbes io non sono sono trop intelligente dama intelligent c'est trop te kii ko la tàkk moo tax